asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ak di leen balu àq bëggoon a ñëw rek ginnaaw bi ñu defee tuuti gëstu am lu ñu rotal ci fi nga xam ni fa la sunu xam-xam yam ci wax ji nga xam ni boobu ba tey jóg na te mu jëm ci régularisation immigré yi fii ci Espagne mu mel ni dafa am benn Real Decreto boo xam ne nii dañ ko xaatim ci Consejo de Ministros ngir loolu mën a sotti Real Decreto yi nag am na ci loo xam ni war nañ koo xam moo di nii bu fekkee ni Real Decreto lay la lépp loo xam ne nii dañ ko xaatim bu fekkee loolu dañ ko xaatim jaarale ko Consejo de Ministros fokk ginnaaw loolu mu jaar ci Congreso bi approuvé ko ngir loolu mën a nekk en vigueur mu mel ni nag ay at a ngi nii waa parti socialiste doon def ay pexe pour def régularisation bi mu mel ni jëm nañ koo jaarale ci Congreso bi waaye yenn parti yi nga xam ne ñoo fa nekk te ñoom saa su nekk ñiy neenal lépp lu jëm ci wàllu immigrante yi ñooñu ñoo doon def lu ñuy wax bloqueo politico ba régularisation boobu mënta nekk mu mel ni nag comme yoon bëri na ay pexe ñoom ñi def benn Real Decreto boo xam ni buñ ko jaaralee Consejo de Ministros du aju muy jaar ca Congreso ba parti yooyu nga xam ni ràññeeku na ci Vox di ko mën a neenal looloo tax ñoom ñi xaatim bon Real Decreto boobu ngir mën a may këyit maanaam émigré yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi loolu tamit buñ ko defee nan xam ni am na ci loo xam ne duñ ko faral di ko génne di ko wax waaye impresario yi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yore impresa yi dañuy dem ba benn moment nag ñu soxla ay liggéeykat te boo xoolee moment bi nga xam ne ci lañ koy def ak nin ci jëlee ay matuwaay nga xam ne du doon lu yàgg nga xam ne bon soxla leen ay liggéeykat léegi nag Real Decreto boobu li mu wax moo di ni képp koo xamee ne nii émigrante nga duggoon Espagne avant le 31 décembre 2025 nga duggoon Espagne wala boog nga déposé woon protection internationale ñu koy wax asilio te ñi neenaloon la ko képp koo xam ni bon dugg na fi avant 31 décembre 2025 wala nga déposé woon asile avant 31 2025 te sottiwul te bi nga fi duggee ba tey buñ ko xoolee lu mu bon toog nga fi lu mu néew juróomi weer yu continue loolu képp koo xam ni yooyu charte matal nga ko bon mën ngaa dugg ci loi bi bon man ngaa doon ki nga xam ne bon mën naa def sollicitude ngir mën a am ay kayit bon loolu noonu la tëddee ma bamtu ko képp koo xam ne duggoon na fi avant le 31 décembre 2025 te bi nga fi duggee lu mu néew def nga fi juróomi weer ci masalan bu fekkoon ni dugg nga fi par exemple en décembre ci décembre bi fokk nga toog ba mois de mai sa 5 mois mat nga mën a dugal bon juróomi weer yooyu dañ wax ni mënta ñàkk comme nan daan waxee ci dëkk bu njëkk ba naan ko fi def 3 ans bi ñi dem ba ci yàgg naan ko fi def 2 ans bii pa juróomi weer lan wax yoo fi toog te man koo firndeel
léegi nag dugg googu nga duggoon ci dëkk bi am fi juróomi weer nan nga ko mën a firndeele léegi nag juróomi weer yooyu nga xam ne def nga ko fi ak luy ak dugg gi nga fi dugg avant le 31 décembre nan nga ko mën a firndeele ni nga ko mën a firndeele bëri na tamit wax dëgg yàlla ay jàppandal yuñ ci def bi ci njëkk ñëpp xam nañ ko mooy affaire empadronamento bu fekkee ne bi nga fi duggee empadronamento bi dina wane ne yow def nga fi juróomi weer ginnaaw empadronamento nee nañ bépp prueba qui serve pour derecho bépp preuve boo xam ni ci wàllu yoon nangu na ko mi ngi mel ni bu fekkee ni par exemple yow bi nga fi duggee ba tey mas ngaa dem ci médico am benn informe médico loolu valable na bu fekkente ni bi nga fi duggee def nga am nga benn contrato boo xam ne nii ci benn service moo xam ne service téléphone ak lu mënti doon ñu defal la ci ab contrat loolu tamit valable na pour ab preuve bu fekkee tamit am nga benn certificat boo xam ne nii association moo la ko defal wala boog nga wane ni yow daan nga dem ci ay bànqaas yoo xam ne état bi reconnaître nañ ko di fa jàng ak lu mënti doon nga am fa benn preuve loolu tamit nangu nañ ko yooyu yëpp doon na ay firndeel yoo xam ne ni boo ko amee rek dina la mën a tax yow nga mën a prouver ni yow dugg nga fi avant le 31 décembre te it def nga fi lu mu néew juróomi weer ñi nga xam ne nag danoo defoon protection muy asile nga déposé woon ko ñi bañal la ko këyit wa nga xam ni moom lan la xaatimaloon xamal la ni la bañal nañ la asile bi loolu tamit preuve la ngir nga mën a tàbbi ci biir loi bi leneen li nga xam ne tamit mënu cee ñàkk mooy certificado de antecedente penal certificado de antecedente penal mooy luy wane ni yow maanaam casier judiciaire buy wane ni defoo benn njuum benn maanaam benn jéego boo xam ne ni dafay waroo ak loi yi dëkk bi loolu tamit mënu cee ñàkk bon loolu tamit nañ ko bàyyi xel muy casier judiciaire bon loolu preuve yi bëri na lépp loo xam rek am nga ko ci wàllu woowu boo ko joxee dina doon firnde bu la mën a permettre nga mën a bokk ci ñi mën a déposer léegi nag doon li nga xam ne war nañ ko xam moo di ne mbir mi ngi topp son cours maanaam xam nga comme ni ma leen ko waxee il faut que mu topp aw yoonam ba sotti maanaam consejo des ministros daf koy approuver bu ko approuver ba pare loi rey bi moom moo koy signé loolu la ñuy wax promulgué buñ ko promulgué ba pare nag mu génn ci booyee muy bulletin officiel del estado ñi publier ko boobaa lay commencé nag entrer en vigueur léegi bon kañ nga mën a déposer bon papier yooyu yëpp bon war nañ cee mën a jël suñuy matuwaay lijjanti papier yëpp ak sa passeport bu nekk en vigueur sa preuve sa casier judiciaire loolu yëpp war nga koo lijjanti nga xam ni déposé bi nag dina am le 1er avril ba le 31 juin le 1er avril ba le 31 juin ci la ñuy déposé loolu nañ ko bàyyi xel le 1er avril ba le 31 juin bon moment bii nga xam ñu ngi ci janvier bon nañ commencé lijjanti kayit yooyu yëpp ba kayit yi mat nga xam ni bu nee sotti na rek ñi mën a daw dugal bi nag moom normalement extranjero yoo lañ koy faral di def mais borrador bi lim bind mooy que ni mën nañ ko def par registro bu fekkee ne wax nañ ni mën na nekk par registro bon am na barab yu bëri yoo xam ni dinañ fa mën a dem déposer fa lu mel ni par exemple ay délégation del gobierno ak yeneen barab yi nga xam ni daanañ fa dem di fa déposer say këyit nga xam ni daawul jar ngay jaar extranjeria après ñoom ñoo koy jël yóbbu ko extranjeria bon barab yooyu lañ war a déposer beneen point bu ci am solo mooy bu ñu déposer le 1er avril ba le 31 juin ci leen mën a déposer du 1er avril au 31 juin bu boobaa tontu bi tamit neneen dina doon tontu bu gaaw tontu bi lu mu yées tontu bi mën nañ laa tontu sax ci fukki fan ak juróom
waaw ci fukk fan ak juróom sax mën nañ la cee tontu bon dafay doon loo xam ne nii lu gaaw lay doon waaw nga déposer le du 1er avril au 31 juin ci la ñuy déposer après ñoom di leen def seen kamtalaay kàttan ba lu toll ci 15 ci fukki fan ak juróom dinañ la ci tontu waaw leneen li nga xam ne tamit am na solo te ñu war cee bàyyi xel mooy boo déposer buñ la tontoo këyit bi génn 1 an lañ lay may benn at lañ lay may bu at bi jeexee nga war koo renouveler leneen li ma ci bëgg a yokk mooy am na suñ mbokk yoo xam dañoo déposé woon asile wala moo xam ñu déposé woon ay këyit ñu dénégar leen waaye ginnaaw dénégar boobu ñu xamaloon ni leen war ngeen a génn dëkk bi ci ab diir bu gàtt mbokk yooyu nan xam ni saa yoo dajalee këyit yi ba déposé rek li ci am solo mooy loolu ñu la waxoon muy expulsion jàppal ne suspendre nañ ko aj nañ ko ba ko këyit yi génn loolu nag bon lu am solo ndax xam naa ci xale yoo xam ne nii maanaam déposé woon leen ñu dénégar leen moo xam muy këyit moo xam muy asile ñi dénégar leen wax leen nan génn dëkk bi ñooñu nan préparé seen i këyit bis buñ dugalee rek nan xam ne ordre d'expulsion bi nga xam ne tegoon nañ ko ci seen doq loolu nan xam ne ordre d'expulsion bis biñ déposé rek suspendre nañ ko ba koroog seen i këyit di génn bon ci gàttal daal lii mooy li nga xam ni moom moo jëm ci coow li jëm ci wàllu régularisation këyit yi ñi bëggoon leen ci indi rek ay leeral di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex ndax gis nañ ni ba mu génnee ba tey waa Vox ñi ngi jóg di wax seeni wax ak di xool bépp façon buñ ko mën a yàqe heureusement nag comme parti socialiste ñoom ñoo nekk ci nguur gi ñoo def alliance ak waa Podemos pour man koo jaarale à travers Real Decreto boo xam ne du jaar Congresso ba waa Vox di ko mën a fagaagal ak yeneen parti yi bon leeral yooyu lañ leen bëggoon a indi di ñaan suñu borom sottal ko ak jàmm di ñaan it yàlla na ko yàlla sàmm ba njariñ feeñ ci ba ñëpp man cee jariñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu